dal deglu ku ne xébuñu kenn waye biñu xolé ñu japp né président Macky Sall wax ko waxat ko né candidat bi gën ci Sénégal gën ci benno bok yaakar moy premier ministre Amadou Ba kon nak président Macky Sall waccio nak ñun bamu waré outil réew mi utnako ci outil bu rafet bamu ko waré yor yor nako yorine bu rafet bamu waré défar bilan amna bilan bu mucc ayib waye bamu waré jël réew mi tanal nañu candidat bu ko mot candidat bobu nak soñ la ci ñun ndax té du candidat bu soxé ko Fatick du candidat bu soxé ko Ziguinchor du candidat bu soxé ko Saloum du candidat bu soxé ko Fouta candidat bu soxé ko Dakarou la waaw kon nak ñun wa Dakarou am nañ sas motax li dama ci contane moy jeune fille wu Dakarou jigenu Dakarou dajalo né dañu bëgg bataille bi nga xamné moy 2024 kenn bañ leen ci mëne lolu nak taxaway bi ngeen ci am am ci fulla danañ ci ñew and ak yeen liggey bi nak ku ragal duko def ku tayal duko def ku yafus duko def liggey bi ku am fulla mo koy def ku sawar ak ku bëgg Sénégal ndax té élection yi ñu jëm du élection wu tabax tali du élection wu joxé ndox du élection wu défar courant lolu président Macky Sall def nako fi ñu jëm moy stabilité Sénégal ndax té yeen bo leen amé sétlu xam ngeen né juroom ben wèr yele wésu ku doonul goor gu deugër ku amul sang froid do taxaw ci dëkk bi ñi bëggoon lolu japp né Sénégal non lañ koy amé wala non lañ koy téyé gis ngeen li mujj ci ñom waye ñi nga xam né japp nañ né Sénégal dañ ko wara dalal dañ wara jubolé Sénégalais yi ba paré li président Macky Sall tambali ñu def ñu yéggaliko ñoñu ñoy ñi nga xam né ño taxaw ci ginnaw benno bokk yaakar té benn candidat wu benno bokk yaakar moy premier ministre Amadou Ba donc ni ngeen ko défé dama bëgg ñu wër Dakarou yépp séti kilifa yépp séti ndaw yépp séti jigen yépp séti lingère yépp ndax té nak japp na né yenen lingère yaangi fi ngeen séti sen morom yi ni ngeen ko waxé sank ñi gëna fété ndaw ñu organiser len xamal len réew mi li fi am xamal len Sénégal progrès yi mu def bu ko défé nak buñ joggé fofu ñu tann candidat suñu candidat bi nga xamné tann nañ ko ñu parrainer ko parrainage bu doy voter ko le 25 février 2024 ligéy bi nak jafewul wër waxtaan ak sénégalais yi ndax ñu bari dañ fokk né benno bokk yaakar kenn waru ko tuddu Dakarou dédé jamono ji défé na né problème yu bari wéssu nañ ko bu ñëk ba opposition bi daan jël problème 3e mandat diko tek ci suñu nopi problème 3e mandat comme amatuñu luñu wax nit ñi ñun nak am nañ luñu wax nit ñi ndax té ligéy yi nga xamné motax Sénégal bu ñëk ba kuy xamaj bi heure bi courant du coupé amatu fi fu way di tukki sonnato ndax tali yu bax ndox jafétul courant jafétul université yaangi gëna bari école yaangi gëna bari loolu lañ bëgg ci Sénégal ak jamm lolu nak war nañu am suñu fulla wër école yi wër xalé yi wër mag yi waxtaan ak ñom ci lolu té yeen li ngeen da Dakar am nañ yaakar ci yeen ci ligéy bobu donc yeen ñep ayna Fatou Julie Mam Diarra yeen ñep nday yeen ñep nday Yassine Sène la bëggon togn yeen ñep ak fo leen mën ti bok ak seen association Vanessa yeen ñep ngeen am taxaway bi ci war duggu ci bir commune ngen baña bayyi fenn bu ko defé ñu def ligéy bi bala may daanel kaddu gi nak ma ngi gëreum Youssoufa Niang Youssoufa Niang jambar la ciow li bari wul ngunguni bi bari na ci téléphone waye ciow li bari wul mais gis ngeen ligéyam mi ngi wër Dakar di jappalé nit ñi di leen taxawu té di leen dajalé ku bëgga défaral premier ministre Amadou Ba président Macky Sall da ngay dajalé njabotam motax ngeen wara doon ben def ligéy bi ci war Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jere jere la ilaha illallah ma wax ko ci tubab rapidement